asalaamaaleykum gars yi avocat Sonko maa ngi leen di leen ziar gars yi démb dama defoon benn vidéo ci ñoom Abdou Mbow maanaam les députés de Benno ma supprimer vidéo bi après li tax ma supprimer vidéo bi dafa am benn commentaire bu ma signalé mu ne ma xanaa gisoo sa vidéo bi li si nekk ma xool vidéo bi nekk te vidéo bi dafa am benn effet boo xam ne si daf lay defal ay rosa daf lay yaa ma gën a xam defal ay maquillage ak yooyu noonu man xaw ma lu ko ci def moo tax ma supprimer vidéo bi dama ko tàyyi woon a defaraat nag mais vidéo bi dara nekk si lu dul wax leen ne leen ñoom Abdou Mbow dañ ñëwoon dañuy def motion de censure dañuy censurer Ousmane Sonko maanaam dàqalu ko daal pour ci poste premier ministre am gis naa awus di bi nag xam naa def vidéo après sax bu ciy fen rek nee na Ousmane Sonko bu ñu ko censurer dootu mën a nekk premier ministre Ousmane Sonko maanaam gis nga dañ ne ti ma censure c'est un dissu da nga may censurer ma dissoudre la gis nga bu ñu censurer Ousmane Sonko loi am na fu mu permettre état mu dissoudre assemblée ci nu mu gën a gaawee ndax duñ leen bàyyi ñu toog fi di saboter jëmale fu kenn xamul am na foo xam ne si ni loi permettre na fa Diomaye pour mu dissoudre assemblée bi ci nu mu gën a gaawee léegi nag ñoom xam naa dañoo waxtaani yéen député yi ne Abdou Mbow gis nga boo nu moytuwul danañ la noq da ñoo bëgg xañ su nangami salaire yi teg député yi genn wàllu député yi dañoo leb banque ba fees ndax boo xasee ba nekk député rek maanaam boo xasee ba nekk député rek am nga droit leb banque 50 millions léegi nag ñoom ñëpp a leb ñenn ñi ay oto lañ leb ñenn ñi ay kër lañ leb ñenn ñi xaalis lañ leb pour ubbi ay place ay yaa ma gën a xam léegi nag kal ko ci seen aj ko ci seen mandat bi Abdou Mbow bu fexee ba Diomaye dissoudre leen fu ñuy fayee fan la ñuy fayee xam naa yéen député Benno yi dañoo bañ Abdou Mbow ñoom defaraat nañ beneen communiqué démb nee nañ ñun maanaam ñoom nee nañ duñu yàq affaire yi quoi duñ saboté duñ def dara mais duñu négocier duñu xaw ma lan mais nee nañ maanaam censure bi daal teg nañ ko fële jël nañ glace teg ci maanaam seral nañ ko ba mu sedd nee nañ affaire bi na sedd na nooy damaa gisoon nag ay influenceurs Benno fan yi ci ginnaaw ñoom ñu doon cëpp-cëppi quoi di wax naan ku gëm ne Ousmane Sonko dina sukk raam jébbalu may leen Ousmane Sonko sukkalut Macky Sall raamalut Macky Sall jébbalut Macky Sall ba mu gënee metti bàyyi ba yëf yi neex mu naan day raamal ay député yéen nag man kañ ngeen di bàyyi laa xamut kañ ngeen di bàyyi duul laa xamut influenceurs yi Benno yenn yi ñi wooyee seen bopp influenceur kañ ngeen di wàcce ay duul man moom laa xamut da ngeen di fen ba gëm seen i fen mujj gi vidéo bii di ñëwaat nag awus di bi moo ko moom awus di bi ma ca Dubaay